xam nga Italie moom boo ñëwee nekk Dakar rek. waaw Dakar li ñu lay jëkk a gëmloo mooy lii moo fi nekk sac bi moo fi nekk quoi da ngay jël sac bi def am marchand ambulant. mais man comme que man bi ma fiy jóge tamit dama yor métier. ambulant bi daf ma doon choqué quoi. daf ma doon choqué ndaxte man sama rêve mooy nan lay améliorer sama liggéey. ma dem fekk fa ambulant te dañ lay gëmloo ni lii moo fi nekk. et puis wàllu liggéey moom bu ko sax xalaat quoi yow jëla saa nga dem liggéey def ni say morom. après mbir mi si la lay fekk quoi. mais bi ma ñëwee sama frère bi jënd ma bagage ñu dem mu jënd calcine yi affaire yooyu noonu. sac bi duy ko après dafa taxaw di rey quoi. asalaamaaleykum mbokku internet yi mbokku Big Dealer in the house tey nag seen émission retour des migrants tey dañoo ñëwoon fii nemmeeku benn mbokku émigré boo xam ne fii si Bayax lañ ko fekk macha allah fa tabarakalaaw muy Ndoye Ndaanaan Karo macha allah nekk fii tey ñu bëggoon a waxtaan ak moom si wàllu immigration tamit di santaat bu baax si dalal bi mu ñu dalal dugal ñu foo xam ne macha allah fa tabarakalaaw. joriñ ñu ngi lay ziar bu baax a baax. ginnaaw bi ñu la siyaaree Ndoye léegi si lan mooy sa professionnalisme lan nga liggéey si jot wàllu métier wala dara. waaw man nag métier li ma si jàng mooy karo. waaw karo ma si jàng. mais nag li ma boole karo mooy fi ma dëkkoon foofu dafa am ñaari métier yi fa amoon maanaam karo ak menuisier métallique. te ñaar yëpp dama ko pratiquer quoi xam ko. mais nag bi ma si gënoon neex mooy karo quoi. ndax dama doon jàngi bu vacances jotee ma dem defi métier bi wala fête. man loolu moo ma boole karo quoi mais mosuma dem pour jàngi métier. dama demoon pour jàng école. mais samedi dimanche wala vacances yooyu ma dem ànd ak gars yi def métier bi quoi. def métier bi ndaxte man bëgguma toogaay. loolu moom booleeg métier. bi yàlla dogalee nag ma am gàllankoor am benn accident. bu metti am fi fracture. sama jàng xaw a si la sooxe quoi. malgré sax doon naa jéem a reprendre at. ndax ne toog naa benn 1 an boo xamante ne presque jànguma. mais ma demaat mais yàlla dogalu ko. après ma arrêté mais bi may arrêté fekk na maa ngi pratiquer métier bi ndaxte comme que xale laa woon te bëggoon naa di jàng di def métier. loolu moom mu booleeg métier quoi. bi may bàyyi jàng daal fekk na am na lu nekk si bopp bi. waaw loolu moom mu booleeg métier bi quoi. loolu la booleeg métier bi. ginnaaw bi nga nekkee si métier bi ba jotee am benn expérience. un jour nga jékki-jékki xalaat ni da ngay tukki. lan moo la dugal si tukki. waaw tukki moom dafa nekk loo xamante ni li ma si gën a dugal moom mën naa ni dama toogoon sama benn xarit quoi maanaam sama benn xarit ndaxte moom moo yoroon agence de voyage di yor si wàllu tukki quoi. ñuy nekk mu set si ma quoi. ñuy waxtaan affaire tukki yooyu noonu fekk dama ko doon tooñ sax sérieusement tukki nekkul woon trop rêve si man. mais comme que moom da doon yëngu ma ko doon tooñ. di ko wax ni mënoo dara di ko saboote si la yàlla dogal. moom ma nekk tukkikat quoi. si la ñuy waxtaan boo ma joxee sa passeport. ma wan la ni du ma sa morom. si affaire yi copain quoi affaire yooyu noonu. mais li yàlla di def lu barkeel rek ak lu yàlla yéene. te li ñuy wax nit moom lu mën a dund du jaas quoi. si laa ko joxee passeport bi mu déposé ko presque ñi ko joxoon si ay passeport mën na ay centaine de personnes mais yàlla mën la dogal sama bos génne. macha allah comprendre nga sama bos génn na. waaw maanaam comme génn bi. si yan condition la génnee maanaam yan jafe-jafe ngeen si amoon. aw ma si benn jafe-jafe ndaxte bi ma ko joxee fàtte naa ne sax jox naa ko passeport. fàtte naa ne moo la déposé lépp. moo ma déposé à part rendez-vous bi ma dem ambassade. dem rendez-vous jeex na. mais li des yëpp moom moo ko toppatoo ñu koy wax. Abdou pays de choix fan nga choisir pour dem fa. waaw man nag tukki moom li mu si gënoon a neex mooy. musuma bëgg a tukki di yàgg quoi. ok man sama rêve mooy. dem tukki dem découvrir dem ñëwaat man loolu moom sama objectif la quoi sama pensée la quoi dem tukki
def fa quelque temps ñibbisiwaat man loolu laa gën a bëgg si tukki quoi bëgguma tukki di toog wala di dëkk quoi comme que tamit dama yoroon métier doon naa rêvé tamit pour def benn découverte en Europe xool ñun ni ñuy liggéeyee ak européens ñu ñuy liggéeyee comparé ko ba métier bi gën a avancé quoi ndaxte tamit métier dafa bokk si nit bokk si tamit si développement réew loolu moom lu ma gënoon neex si tukki la quoi maanaam dem uti métier bi ma am dem uti expérience andiwaat ko te yàlla dogal na tamit mën naa ni loolu laa def quoi. noonu nga def loolu laa def léegi yow en parlant de dem bi noonu. nga choisir ban dëkk nga njëkk a wàcc bi mu la jiyee. waaw man sa dem bi sa la ñu bëgg a tàmbalee maanaam yan kii avion nga jël wala da nga jël si yan. non man avion laa jël avion nga jël yoon direct ndaxte man dama bëgg toll naa lu may dugg dafay nekk lu leer et puis loo xamante ni le professionnel quoi. avion laa jël dagg sama billet wàcc France. Charles de Gaulle. waaye Orly quoi fa la ñu wàcce ñu def nañ France presque ay une semaine yooyu noonu man ak sama benn copain Assane Gadiaga def nañ France après bi ñu fa jógee ñu dem Italie bi ma demee Italie nag. mais France def nga fa yan séjour nga fa def wala da ngaa def escale wala yi dem. non France moom dama fa def benn escale. bu 6 jours yoo xamante ni. kon yow miinoo France daal am na fa miinu moo ko trop mais nag sama objectif bi ma nee tak France. def naa ay jéego pour rester France. ndaxte man Italie nekkul woon sama cible sama objectif quoi mais moment boobu moom su ma amoon ku ma encadré France man je reste France quoi damay rester France. comprendre nga. ndaxte loolu laa doon option man Italie mosul nekk sama rêve. dem France wala Angleterre. wala genre dëkk yooyu noonu daal moo ma gënoon a neex si immigration quoi. mais pas Italie. pas Italie. waaw léegi yow comme exemple bi la waa ji lijjante yëf yi loolu ban année la doon. waaw loolu 2017 la yàggul. 2017 bi la. kon yow maanaam jamonoy gaal yi. fekkoon na la fi. est-ce que jamono yooyu amoon nga intention pour dem. non gaal moom mosul nekk sama objectif ndaxte man sama parents yëpp ay mool lañ. ay waa Kayar lañ. ok au début doon na ma proposé pour ma dugg si gaal yi. mais man gaal moom mosul nekk sama kii ndaxte tukki mosul nekk objectif si man quoi. pour jël nii rek tukki non damay jàpp ni lu yàlla dogal si yow loolu day am quoi moo tax lii yàlla dama gëm ni yàlla moo ko dogal sama tukki. moo tax bi ma fi jógee ñu bari daf leen jaaxal. ndaxte ñu ngi ma xamee ak métier bu baax. nekk si professionnel. di dem fu nekk. moo tax ñu bari bu ñu yégee ni Ndoye dafa voyagé. dañ ni bon loolu moom mënul nekk quoi. mënul nekk ndaxte yàlla bàyyiwuma te am naa si connaissance am naa si ay relation yu dëgër quoi. kon daal sa waa ji daal moo la lijjantil 2017. nga pareel la nga daal di dagg billet dem. mais kon yow ki circonstances yi gars yi jàkkonteel pour tukki yow daal macha allah jaaroo si daal. non li gën a kii kay mooy sama visa génn na sama billet génn na billet d'avion tamit génn na. mais man maa repoussé date bi. macha allah. biñ may woo mu wóor ma ni lii sama visa lañ ma woowee pour ñu xamal ni ma génn na téléphone day sona sax mu bàyyi ko noonu. kon yow da ngaa jëloon sa temps maanaam yu gars yi. teg amu pression tukki ndaxte comme que man tamit dama chef d'entrepreneur la. ma yoroon ay liggéey jàmbur. yor ay liggéey jàmbur ay millions yoo xamante ni war naa ko liggéey ay nit. ñu am confiance ci man ndaxte man sama liggéey yëpp moodu yi laa doon liggéeyal ñu ëpp quoi. mais dama ne bala maa génne Sénégal damay régler sama gannaaw ba pare. ndaxte bëgguma tukki di yorol nit xaalis. wala di yorol nit ay karo. wala liggéey boo xamante ni dañ ko war a commencer du yegg. moo tax ma repousser date de voyage bi. ndaxte jaaxaloon nañu bari quoi am na ñoo xamante ni bu doon ñoom fekkoon rêve boobu. dafa nekkoon ci man. kon du ma nelaw. dëgg la mais kon moom damay fàtte. ndax yow essence sax da ngay conseiller sénégalais yi yor liggéey jàmbur. mën a am fii ginnaaw ñëpp yaakaar leen. ñu xëy rek un bon jour rek am billet. am visa rek daal di dem wàcc fi liggéey bi bu ñu demee fee bu ñu amee gàllankoor fee bu ñu ñëwaatee fii lañ fi amoon dootuñu ko fi amati. xam nga nit da ngay protéger sa bopp. protéger sa avenir quoi. ndaxte nit tamit doo bëgg ku la yàpp. comprendre loolu man dama koy éviter ndaxte gisuma lu ma koy jaral quoi moo tax bi may dem Sénégal bi may dem Italie amul benn mbindeef bu ma mën a topp ni bàyyi na fi sama liggéey
wala yóbbu na sama xaalis wala leneen ak leneen ndaxte lii laa doon sóoraale quoi moo tax dama dem tranquille ñibbisi tamit ak tranquille ndaxte c'est indépendance rek laa bëgg di dund quoi. dëgg la waaw bëggoo kenn teg la pression nit du ma teg pression nit du ma topp quoi ndaxte nit ku nekk yaa xam sa bopp quoi mais daal man daal sama wàllu liggéey ba ni ma nekk nii amul benn nit boo ma mos a topp liggéey wala sabotage liggéey war a yàqal ko liggéeyam non non ndaxte man contrat la ñu signé bu ñu waxee bu la neexee mën nga fa bañ a jaar lu ñu waxante dinaa la ko defaral quoi dinaa la def ba defal loo xamante ne waxuma ko te man damay liggéey en même temps di la conseil quoi dëgg la dinaa ñëw bâtiment gis ni bâtiment bi ni mu mel baaxul ma gën la si ba nga am lu baax quoi waaw noonu laay dund xam naa sa si wàllu job bi sax après dinañ si dugg si biir émission bi léegi bi nga jógee France ñëw wàcc Italie kan moo la accueillir waaw bi ma jógee France wàcc Italie sama benn frère moo ñu accueillir ñu koy wax sama benn copain quoi Andale Faye moo ñu accueillir sama benn copain ñoo fawandoo ñoo màggandoo moom moo ma jiit Italie def na fa ay ati at après ñoo ma yóbbu seen gàlle dalal ma foofu ay ñoom jaaba gaa yooyu noonu ay mujj Njaay Gajaga après bi ma pare nag lañ ma yóbbu sama frère ki nga xamante ne moom laa bokkal ba benn pap mu nekk France ñu koy wax Sidi Ndoye actuellement mi ngi Sénégal moom ñoo ma dalal foofu ma nekk foofu noonu nga nekk fa waaw bi nga fa nekkee lan nga def ba commencé adhéré dëkk bi commencé di dugg si dëkk bi di jaay di business ban business nga doon def waaw loolu musul tàmm ay mouchoir à jeter yi xam nga ay briquet affaire yooyu noonu bagage sewaan yi waaw man sa affaire nii lay demee mulu ma sa affaire nii lay demee de mu doon daal lii moo fi nekk ma jël xam ne tamit bon li fi nekk dañ koy def waaw mais teewul nag chaque jour maa ngi xëy mais sama xel mi yëpp liggéey moo si nekk mais pourtant loolu liggéey la ndax loolu tey boo doon ambulant biir Europe di nga am communication entre tubaab yi làkk bi tamit di nga ko gaaw a dégg ndax da ngay am relation xam boo toogee def benn affaire mais loolu ambulant da lay may ouverture nga xam làkk bi en même temps non c'est-à-dire waaw boo gisee ni liggéey la boo gisee may wax loolu c'est-à-dire comme ñun dañu tàmm du liggéey di ñàkk waaw comme te ambulant bi da ngay poster benn place di jaay leex-leex mais nekkoo comme am li dem si non man dama taxawoon si benn supermarket taxaw lal sama bagage di jaay des fois mu dox des fois du dox des fois tubaab bi ñëw jox la nga téye comment mais affaire dafa ma doon soof quoi ndax li ma doon toog nit di ñëw di ma ayutaare simple journaux affaire bi xaw ma kii quoi mais nag su ma jàpp benn jour daal ma ne xaal tey daal il faut mu dugg si biir centuro bi quoi si dëkk bi jéem a xool sama métier nan laa koy gisee quoi mais damay dugg si dëkk bi di wër foo dem rek xam nga tubaab bi dañ la naa non dañ lay rejeté quoi surtout maa nag xam nga Italie boo xoolee yeneen pays voisinage yi nekk en Europe wala Asie affaire yooyu ñoo fa ëpp quoi comprendre Indonésie wala Bangladesh ak affaire yooyu noonu quoi ñu fa ëpp yeneen xeet yi ñoom même ouvrage bi sax ñoo ko téye en main yow boo nekkee étranger ñoom ñu nekk étranger nga ñëw bëgg a liggéey dañ lay rejeté quoi dañ lay ignoré ndaxte doomu adama moo fiir quoi ñoom dañuy préféré liggéey ak seen i mbokk que yow ñu liggéey ak yow mi nekk ñu sax boo ñëwee di wax waxi liggéey dañ lay reetaan quoi dañ jàpp ni yow xamoo dara wala mënoo dara mais nag di ko def ba un jour nag ma dox ba dajeek benn tubaab nag sérieusement fekk que muy karole benn pied si biti na ma ko fekk xam naa ne sonn na ndaxte mu ngi karole war a fomp affaire bi jël temps si moom metti lool malgré loolu mooy métier mais comme que ñun Sénégal suñu formation dafa dëgër dafa baax ab di nga xam nan ngay fompe karo pour mu gaaw ma ñëw war ko ayutaare war ko jàppale mun ma noonu xam nga ñoom dañ seen liggéey dafa sérieux boo amul contrat doo liggéey te buñ la xamul duñ see xak yow wax mais fexe ba ñëw commencé fomp comprendre que mu gaaw lool par rapport ak moom ni mu doon liggéeyee ma ñëw fomp mu gaaw lool baax lool jàppale ko
après capot bi ko doon liggéeyloo moom ni ko booy bi fexeel nga mettre ko en contact jël ko ndaxte am na xam-xam quoi comprendre après si la ma bàyyi nag ma liggéey mu ñëw déposer ma sama kër comprendre jël sama contact mu ñëw wax sama gars yi ni ma yow foo jaar quoi li nga am ni yombul si dëkk bi comprendre mu nekk waa ju baax nag comprendre fu mu amati liggéey nag woo ma sama xel nag commencé dal ndaxte man loolu laa xam liggéey ñax jariñu quoi mu commencé nekkaat nit comprendre ndaxte boo kon doguma la sax di dem Europe am métier daa am solo tamit non dafa am solo métier ñu bëri nag dañuy dem aveuglement nii sans métier ndax lii mais dafa léegi Europe bi la amoon amatul léegi non métier dafa am solo man li may regretter mooy sama waa ji comme Europe ak Sénégal wala Afrique bokkuñu ndaxte européens yi dañu presque 100 ans si gannaaw liggéey nañ ba pare quoi européens yi dañu liggéey ñun ñoo toll si développement construction tubaab bi dañu dépassé ay bâtiment ndaxte li tax moo wax ko mooy man waa ki ma doon àndal dinañ toog 6 mois wala lu ko ëpp moom muy soog a am liggéey moom mi nekk si dëkk bi wala bu amee liggéey bi moom rek mën na ko liggéey après da nga xam ne ñun tubaab bi dañu raw bricolage moom li si ëpp bricolage lay def boo waxee mu ne sa waaye dëkk bi liggéey yombu fi surtout liggéey maçonnerie wala liggéey carrelage quoi comprendre nga après ma xam ne bon affaire bi moom dina metti bu ma ko neree xaar tamit mooy loolu quoi si laa lijjantiwaatee sama gars yi dem si tool yi da nga mujj bàyyi karo bi dafa mujj bàyyi ndaxte lu muy liggéey dafay jël temps mën nga toog benn 3 mois 5 mois 6 mois yoo xamante ne doo ko liggéey ok te man bëgguma toog comme boo nekkee fii Sénégal chaque jour da ngay am chantier parce que dañoo nekk en construction mais tubaab bi moom non tubaab bi moom ay bâtiment yooyu dañ kaa dépassé quoi ñoom ay technologie la ñuy wax ak leneen léegi yow tool yi bi nga fa duggee tool yi bi ma fa duggee ma dem gars yi dugal ma si tool yi mu nekk tamit beneen fierté ndaxte man loolu laa gën a préféré que ambulant bi nekk si via bi quoi ndaxte man ambulant bi ni ñu koy defee man moom piacé wu ma ko quoi j'aime pas man moom dama bëgg tout le temps di dem di dóor di ñax xam nga ambulant bi man fi ma doon taxaw presque da ngay njaay mi ñeen dëkk nga nekkoon ci Italie man maa ngi nekkoon France quoi France laa nekkoon amoon nga yeneen dëkk yoo xam ay Torino wala yeneen kii wala yow non man nag France rek laa jotoon nekk quoi waaw France laa jotoon nekk foofu nga gënoon a miin foofu laa gënoon foofu ndaxte xam nga tamit bu fekkee da nga am ay dafa am ñoo xam ne nag dañuy sot nag dañuy ñëw Europe bu ñu ñëwee wàcc benn réew faaw benn dëkk fu nekk dañ fiy bëgg a dem am accès quoi non man moom jotuma woon kii l'essentiel de ville yi nga xamante ne jege nañ France yi ay Scandis yi yeneen dëkk yi nekk à côté yooyu moom doon naa fa dem quoi mais pour yeneen ville yi moom mosoo fa waa léegi tool yi nag tool yi moom dañ doon dem di witte olive xam nga ak raisin affaire yooyu noonu mu nekk loo xamante da ngay dem journée bi liggéey wàcce ñu pointé la quoi boo paree ñu fay la sa xaalis da ngay liggéey léegi bu la neexee dañ la koy bloquer bu weer bi jotee ñu fay la bu la neexee par heure la xam nga ñu fay la heure di euro noonu dugg ay machine ngeen yoroon wala yenn non ñun nag li yor ñu woon machine ay yet lañ doon yor di bàcc comme olive bi comme sidéem rek comme garabu sidéem rek da nga yor ay yet di bàcc muy wadd ngay for yaay bàcc wadd di foral ngay for def si kaso yi comme ran nga comme kaso tomate yi ni da ngay bàcc am loolu lal nag quoi am loolu lal boo bàccee ba mu wadd nga ramassé lépp def ko si kaso yi après ñoom ñu jël ko def ko seen bascule posé ñaata la après loolu lañ lay li ku nekk li nga liggéey rek loolu lay fay quoi après bi nga jógee si waaru tool yi lan nga defaat non après bi ma defee xam nga tool yi par période la quoi après ay un mois lay durer minimum bu bari 2 mois quoi comprendre waaw bu paree nga jóge fa dem Maaro géej comprendre boo demee géej été bi nga dem liggéey bu jeexee tamit nga ñëwaat si via bi commencé jaayaat marchand ambulant quoi. non la nga doon bañ da nga ko mujj delluwaat. non noonu ngay def ndaxte loolu moo fi nekk. loolu ndaxte lii ay période la. ay période tool yi ay période la. géej gi ay période la. mais su yooyu jeexee été bi jeex. après da ngay ñëwaat si via bi commencé di jaayaat. yow ban relation nga am ak tubaab bu jigéen.
waaw man nag yàlla fi ma doon liggéey moom ku nekk fi ngay liggéey ngay xam quoi man fi ma doon liggéey moom moo amoon naa ay partenaires maanaam ñoo xamante nii bëggoon nañ ma te wóolu nañ ma quoi te man fi ma doon liggéey sax dem naa bay liggéey si biir loo xamante ni sama mbokk sénégalais nee na ab sénégalais mosu ko am foofu si biir quoi ndaxte sama communication ndaxte man lànk bi ma ñëwee dama dem subito rek dem école. waaw faaw nga jàng ko. te jàng am na ñu ma doon wax naan bon yow da nga am jot comprendre nga. mais man dama bëgg lépp lu may nekk rek. mu nekk loo xamante ni dama koy mën a pratiquer quoi. waaw dañ koy mën a pratiquer. comprendre ba ni ma nekk nii. mën naa si bind loo xamante ni nit nekk na fa lu mënul bind. noonu la demee. comprendre ndaxte jàng naa ko am naa si diplôme comprendre nga. xam naa ko waaw mais nag comme sa relation ak tubaab. tubaab la mës a def lu la naqari. non tubaab moom dañu xaw a doy waar mais nag ñu baax lañ. man ñu bëri ñu may defal émission danaa mel ñu baax lañ. non Italie xam àq nit. Italie moom. grand. bu fekkul woon tubaab bi baaxuñu. nit du fa nangoo toog. te c'est-à-dire ñoom seen dëkk nit ñu organiser yow boo amul papier doo liggéey comprendre boo amul papier yow doo liggéey amul kenn ku la sañ a jël xanaa lavoronero te lavoronero ki la koy defloo bu la jàppee buñ ko jàppee dañ lay créer moom tamit ñu créer ko amande ko multu ko mais tubaab bi ñoo lay fekk yow nga ñu gis ne yow ak daxaar nga amoo dara sa njaay mi ñu xam ne yow mënul dem fenn chaque jour ñu ñëw di la may xaalis di la jàppale yow mën nga fa nekk 1 an yoo xamante ni tubaab bi ñoo lay sponsorisé quoi ñoo lay jàppale chaque jour nit ñëw may la benn 10 euros wala 5 euros wala 20 euros wala ça dépend. ñoom social la ñuy dem. non dama la amul benn moodu boo xamante ni. dem nga fa te yow socialement. jaaroo tubaab ñëwul dimbale ngay fay sa location di fay sa dund du yónnee Sénégal amul tubaab rek moo man loolu. dëgg la. te tubaab boo nekkee ñoom sax dañ lay jàngal àdduna dañ lay jàngal lan mooy solidarité. lan mooy dimbalante lan mooy dimbali nit quoi. noo xam ak yelleef ak doomu aadama. non c'est-à-dire nag boo nekkee Sénégal am na Sénégalais yoo xamante ne nag seen ni ñuy xalaatee pour man waruñu ko xalaate quoi. ndaxte Europe ku fa dem rek surtout Italie ku fa dem nii di tubaab di dimbalee nit ñu ñuul ñi di leen yërëm. di leen soutenir. def naa loolu kuñ ko def rek yow boo amee sa mbokk war nga ko dimbali quoi. waroo xool li ngay yëkkati di ko def si moom. mais da ngay xam ni yow fi nga taxaw ba yegg fi. ay nit ñoo la jàppale tubaab yi kuy jàng si ñoom da ngay gis ni lu baax moo ëpp si ñoom quoi. mooy mosoo jàppante ak ñoom. non man mosuma. mosuma xuloo tubaab ndaxte man milieu bi ma doon nekkul woon milieu boo xamante ni milieu bu désordonné quoi. supermarché la nit ñi dañuy ñëw dugg. jënd seen bagage yow nga jël chariot bi. jàppale leen yóbbu leen seen ato. ñu jox la nga dem quoi. waaw xam naa émission bi mi ngi si waaw digg bi. waaw moo tax xam naa sax am na benn partie bu ñu war a yegg ñu dugal suñu publicité. ku mel ne si les boutiques nekk fee sa Argentine. di jaay wàllu cap vert di jàpp si émission bi macha allah fa tabarakallah waa di ko jox Kamassar ka service ay ñoom as. waaw ñoom ñëpp ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay di ñaanal suñu sëriñ mooy Sëñ Assane Mbacké moom Sëñ Ateex mu Sëñ Fallou di ko ñaanal liberté ndax mi sa kaso ba koroog ba may tudd fii Thiès ndeysaan dafa ñëw bàyyi yiteem yëpp ànd ak Sëñ Moustapha Mbacké moom Sëñ Mamour Mourtada xam nga ñëpp ñëw teeweel ma si sama bis boobu te ku nekk sa bis nga am kon nag damay ñaan yàlla ñu libéré Sëriñ Assane loolu daa jot bu ñu génnee si maanaam sa wàccaay yi ñëw Sénégal nga xam ni dem nga Europe li ñëpp bëgg lan moo war a xëy un bon jour nga jékki-jékki ni da ngay génn Sénégal da ngay génn Europe ñëw Sénégal. waaw xam nga loolu choix bu metti la. choix bu metti la et puis choix bu jafe la. ndaxte fi nit ñi di rêvé. nga dugg fa di xëcc pour ñibbisiwaat. loolu beneen affaire la quoi. mais ne ñaar rek moo koy maye wala ñett am confiance ci sa bopp déjà loolu da koy maye. gëm sa bopp. wóolu suñu borom. loolu da koy maye. wóolu gëm ni tamit yow Sénégal gi nga jëm. am nga loo fa bàyyi. lu dëgër. muy métier bi ñu doon wax quoi. moo tax métier am solo. tey jii su ma amul woon métier bi
bon ni gars yi def laay continuer def quoi damay continuer toog gérer ko ba sama wërsëg ñëw moo dem quoi mais dama gëm ni temps bi may toog di def marchand ambulant te sama papier génnagul ma calculer man li ma doon gagné si samay liggéey ak fi ma yàlla dugaloon si tur man pourquoi pas ma delluwaat jëlaat sama métier yóbbu ko fu kawe quoi. waaw mais kon yow ñaata temps nga def Europe ñibbi si Sénégal. man maa ngi fa def 2 ans. 2 ans kese. 2 ans laa fa def. mënoon naa toog de. am naa da ngaa demoon yëru ji am naa bunt yi. amoon naa jotoon naa am ay connaissance te fu ma toogoon tamit xam naa ne dama siy génne. mais comme que man dama tàmm liggéey. système bi neexuma système bi ma doon liggéey man neexuma ko marchand ambulant bi ma doon def nit ñi tubaab bi ñëw du la ayutaare di la dimbali di la jox ngay dugal sa poche man boobu neexuma woon quoi li ma neexoon mooy comme que man entrepreneur la Sénégal damay gagné ay marché ñu may fay xaalis may fay ay nit di créer emploi mais dama ni bon man naa delluwaat sama Sénégal quoi ndaxte am naa fa tur am naa fa tamit lu ma empreinte bu ma fa bàyyi man gëm naa su ma demee du ma sommé. dëgg la te man loolu conseillé koo xam ni dafay bëgg a tukki pare di pour tukki. nga bëgg koo xam lan mooy Europe. waaw moom lu may conseillé mooy tukki baax na. man koy bëgg man tukki moom demal tukki ndaxte tukki baax na. ndaxte man tey jii su ma demul woon tukki. peut-être li may nekk di réaliser Sénégal du ma ko def. day yokk sa expérience. waaw tukki moom dafa baax. et puis génn tamit dafa baax. génn moom lu ko waaye man. boo si jëloon na def ndaxte man tey jii sama retour Sénégal. daf ma ubbi lu bari daf ma gën a réveiller quoi. comme lan ndaxte man bi ma ñëwee ba léegi maa ngi taxawal sama entreprise. waaw si entreprise boobu lañ bëggoon nga leeral ñu bi nga ñëwee lan nga teg Sénégal. waaw man da bi mooy bâtiment bi may préparé pour ñibbisi rek xam naa ni sama rêve lenn la damay retourner Sénégal su ma demee li may jëkk a def mooy fayet tijji benn entreprise boo xamante ne dafay jaay karo. entreprise lu mu tudd. Ndoye Ndaanaan Karo. Ndoye Ndaanaan Karo. moo nekk fii wala moo nekk fii Bayax. Bayax moo nekk fii Bayax am na tamit benn bu nekk Diamniadio. comprendre nga. am ñu ñëw tamit am ay partenaires yoo xamante ne ñoom nañu liggéey comme ay karo yi fan lay jógee karo yi am na ñuy jógee Europe am na ñuy jóge tamit Sénégal fii quoi am na ñuy jóge fii mais kon yow ni nga demee Europe yaa ngi ñëw investir sa dëkk mais say ndaw dëkk est-ce que ñu ngi si gis seen bopp yaa ngi leen di jël ñi liggéey si waaw entreprise bi tamit moom yaatoogul bi yaatu dama collaborer ak madame sama soxna laa jël dénk ko entreprise bi moom mu yore ko mu nekk jàmbaar lool dëgg fi na yàlla macha allah ndaxte retour bi moom nekkoon na lu métti si moom ndaxte jàppoon nañu moom moo tax mu ñibbisi te fekk demawul noonu fekk sama xalaat moo permettre ma ñibbisi quoi. macha allah jigéen dafa war a jàppale borom këram lii rek ak seede bu rafet la macha allah waaw moom gannaaw yàlla nag métti woon na ndax da ngay dem ba boo ñibbisee parents yeeg yenn amis yi comprendre yëpp dañ lay mën nañ la boycotté quoi. wala ñiy jàpp ni saa waay xam nga. bëggul dara dafa ñemewul coono wala. affaire yooyu xam naa fi ngay waxee comprendre nga. te fekk ne ñii wax yow yaa leen ëpp coono. yaa leen gën a ñeme coono. dëgg la ndaxte ñii di wax. fekkaat nga leen Sénégal réaliser loo xamante ni. defuñu ko waaw xool naa fi ngay comprendre nga. te ñu ngi sant yàlla daal. macha allah ñu ngi sant yàlla di gërëm tamit madame Ndoye bu baax. Sandaga majeure partie yëpp ay moodu lañ. ndax dañ teel a bool yi quoi dañ teel a comprendre. xam ni tukki objectif la da ngay dem def fa benn quelques années benn 10 ans wala ça dépend. nga réaliser li ngay réaliser ñëw Sénégal ñëw def investissement. mais boo xoolee boutique yi nga xamante ni ñoo ëpp doole Sandaga Dakar. majorité bi ay moodu lañ. ndaxte il faut que tamit nga teel a xam ni tukki dëgg la mais ñibbisi tamit. lu am solo quoi. ñu di leen gën a conseiller rek lu si waaye manti am daal. ne teel a investir Sénégal. te xam ni à la budde Sénégal ngay mujje quoi comme fi ngay mujje nag. foofu def fa dara. te tamit ñu bàyyi complexe gi. sóoraale sa gannaaw. mën a investir. mën a nekk
quelqu'un ëllëg quoi. waaw loolu daal laay conseillé sama mbokk yi nga xamante ne ñoo fa nekk. képp ku nekk bitim réew rek jéemal nga concentré wu. jéem a investir fii am ñoo collaborer ngeen liggéey bu ko defee ëllëg si biir dina la servir dara quoi. incha allah rabbi di jaajëfal ñëpp nag. di kontaan si ñëpp. di kontaan sama gars yi nga xamante ni ñoo nekk Italie nekk France nekk Angleterre nekk Belgique nekk fépp foo xamante ni si àdduna bi la ñu ngi jaajëfal ñëpp di leen wax ni waa Bayax tamit di gërëm tamit Mbaye Dieye mi nga xamante ni moo ñu aal place am moom tamit le Lion de Diender mu nga xamante ni moom tamit immigré la moom dafa ñëw bàyyi Italie ñëw investir fii. mu nekk loo xamante ni lu am solo la ndaxte loolu tamit référence la ndaxte salle bi ñu nekk nii salle de spectacle la salle de soirée la salle de cérémonie la salle de tamit fête la kon bokk li Mbaye Dieye def dafay wane ni tukki dafa nekk loo xamante ni investissement rek moo la si mën a génne quoi ndaxte place bi ñu nekk am Modou moo ko moom mu nekk loo xamante ni doomu Jandeer la nekk doomu Toor ñëw tamit investir fo loo xamante ni Dakar lañ ko doon gis mu ñëw indi ko Jandeer indi ko Bayax loolu tamit tukki moo ko mayee kon mooy li ñu doon wax rek fu waay manti nekk daal loo fa yàgg xalaatal ni li la des sa àdduna sa Sénégal rek nga ko mën a réaliser quoi mais mënoo ko réaliser Europe te européens yi moom àla budda si kanam tuuti ñoom tamit Afrique la ñuy ñëw pour mën a xëccoog ñun li ñu moom quoi ak li ñu am kon boog di encourager sañu mbokk Modou yi di leen jaajëfal di jégalu nag si mbooloom kàddu boo xam ne wax nañ ko te teguwul si lu mu war a tegu ñu ngi koy jégalu mbooloom loo xamante ni wax nañ ko mu xaw a tane ñu ngi koy jaajëfal suñu borom di sant yàlla bu baax.